بسم الله والصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد البشير النشير سراج المنير المبعوث بالله كافة الخلق القدير وفقير ومأمور وأمير صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة يفوز قائلها من الله بمغفرة وأجر كبير ويدعو بها مع أصحاب الشعير kii bu gàtt buñ tënk ci dundug Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Abdou Khadir Mbacké mi ngi génn àdduna ci Daaru Alimul Xabiir ci ñetti fan ci Tamxarit di doomi soxna Aminta Kàjji Buso ak soxna Awa Buso waajur Sëñ Fallu boo ko bàyyi ci atum Jalsasin 1333 ci Hijri dëppoo ci atum 1914 milaadi wax nañu sëñ Abdourahmane Lo moo ko yëgal sëriñ bi jaareem sëriñ bi wala boobu Ceerno Ibrahima Faati jox ko tur wi di ko li fekk mu koy tuddi ba dellu si comme fi dajal ñu jégal ko loolu taxul sax maam Ceerno guddal yoonam lool ngir yéene gumi yéene jullit yëpp ak jégal mu demee mu mata dal jàll la ko sëriñ bi woolu ngir mu fekk ko jaareem daal di wax sëriñ Abdourahmane Lo di ko bu ñu koy andi bu ko onaaj tiib Abdourahmane Lo boole ko sëriñ Muxtaar Saran ñu saa yu jant bi sooyee ñu dem balaa fenkaat ñu toog sowaat noonu lañ ko def diggante Ndaam ak Jaareem mu agsee la ko sëriñ bi dalal alxuraan karim atum bam sid 1342 ci gàddaay ñu jox ko fa yërëm tee ko fa ab diir door ko ñaanal digal ko mu dellu si Ndaam ak sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mu di fa jàng alxuraan karim ba mu demee ba tollu ci sootu xaj sëriñ bi wooluwaat ko Abdou Khadir Mbacké ne yàlla may na ma tawfeex ci sëriñ bi ndax booba ndaw la tolloon sootu xaj laa toll soo sëriñ bi demee foo toll mu ne ko sootu xaj ma loolu kéemaan la de moo woolu la ci Sil Hijjati mooy weeru tabaski nga toll ci sootu xaj ñu woolu la ci sootu Hijjati xaj sëriñ Abdou Khadir Mbacké dal ci teg ni sëriñ bi teel na fa lu yàgg waaye mujj na seetlu ne mag ñi bari bu ñu bëggee gis mbégteem sëriñ bi dañuy bàyyi ba ñu woo ma rek raaxuloo ci ndax bu ñu demee rek nañu daal dajeeg ñëwal ci ne loolu moom seetlu na ko sëriñ bi ginnaaw la ko sëriñ bi ñaanal boole koog sëriñ Mbacké Buso mu bàyyi ko foofu ñëw Buso bi nañ sax jaarantu daam ci di ko sëriñ Mbacké Buso loolu demoon Buso bi sëriñ Ibrahima Jaay bàyyi sëriñ Jaay Gédé la ko sëriñ Mbacké Buso joxut di ko jàngal alxuraan karim la nekk ba mokkal mu daan jàngal sëriñ Mbacké Buso la nekk ba mokkal alxuraan karim bind kaamil jébal ko sëriñ Mbacké Buso ndax booba fekkoon na sëriñ bi lox mu daal di tàmbalee njàngum xam-xam jàng ko ba jeexal mboolem téere yam war a taral yëpp ba yor fa leen ci téere siira sax ginnaaw téere mooy wàllu yenn histoire yonent bi mën noonu ginnaaw sax jot na jaarim ci sëriñ bu dem sëriñ bu dem ngir jubla laxas ngir dolli xam-xam ginnaaw ba la jot digal ci sëriñ Mouhamadou Moustapha karim mu ne ko mu delluwaat Gédé mu daal di fa ko fay sancal kër gi nag sori woon nag jàkk ji waaye mos la tax mu manqué julli gi mukk mu julli mbooloo gi tax na ci saa yu sëñ Mbacké Buso ñëwee ci jàkk ji ngir jiite soo ko fa jiitoo dana ko fa xaar kër day xam ni faaw dana ñëw ngir seetlu na ne fu mu salmale gis ko ci ginnaaw léegi-léegi sëñ Abdou Khadir Mbacké daanañ ko wax naa ko sa kër gi sori nag jàkk ji de waaye ku ko wax day rey rek ngir xam jërëjëf ci am dee leen wax ni lu mu gën a sori rek moo ci gën ci koy jëm ci jàkk ji gën a bari ndax daal di leen di wax ni hadis bi wax ni saxaaba yi xeer gi ñu xeroon ci lu baax tax na ñu doon randal seeni kër ngir rek mu sori rek jàkk ji bu ñu yeggee di gën a bari jamono yooyu la tàmbali woon di def aju bu ñu mu dem siyaare barabu sëriñ bi fu jóge dem siyaare sëñ Mamadou Moustapha Mbacké Karim fu jóge dem siyaare ji sëñ Mamadou Fadil jaar ci soxna Awa Buso waajuram sëñ Mamadou Moustapha Mbacké Karim jox ko ndigal ci mu sanc daara moo tax mu sanc dëkk tudde ko Dimasq ginnaaw ba la soppi tudde ko Baxdaad muy gënu xam noonu la nekk moom nag sëñ Mamadou Moustapha Mbacké Karim lépp lu mu ko digal mu def ko digal ko lool sëñ Mamadou Moustapha Mbacké Karim fonk ko lool ku la dogalal daana ko jox ay jàllaab yi sax daana wax ne sëñ Abdou Khadir Mbacké dama ko bëgg ndax daal di rob sëriñ bi sëriñ Mamadou Moustapha Mbacké Karim bàyyi ko it mu def sëriñ Mamadou Fadil Mbacké kilifa ànd ak moom
te noonu sëñ Modou Fadil Mbacke daal di koy digal mu ñëw biir Touba sant ko kër gi ci penku jumaa ji mooy kër gi jumaa ji daal di kaamil ko kër gi ci penku jumaa ji defal ko ci kanamu kër gi ab théâtre mooy théâtre bi ci biir jumaa ji di ko wax teenub Sëñ Abdou Khadre mi ngi amoon ci atum 1946 mooy taarixu kër Touba gi sëñ Modou Fadil Mbacke digal ko muy yendu si alxamis gu ne daanaka wax ni ko da ngay ñëw yendu ceeg dog baag gerte ci 1946 boobu mooy taarixu kër Touba gi sëñ Modou Fadil ka digal ko muy yendu si alxamis gu ne daanaka ko wax ni ko da nga ñëw yendu ceeg dogu baag gerte ak dafa am ñaari nekk yu mu tuddee dogu ak gerte ko defee noonu la ko sëñ Abdou Khadre Mbacke daa def foofu la daa daje sëriñ Modou Massamba Diop lu bari moo di ko waxtaan ci sëriñ bi Modou Massamba taw si Massamba Diop Samb di jaay si yëpp moo tax xis yu bari bu commencé à nettali day wax ni loolu sëñ Modou Diop Massamba si Diop Samb laa ko jële la andee woon ak sëñ Modou Fadil Mbacke jox ko ci loolu moom it mu fànkoon ko daa ko xoolee sëñ bi ba daan wax ni sëñ Abdou Khadre Mbacke ab pekk la ci sëñ Touba wax na ab dencukaay sëñ Modou Fadil Mbacke bàyyi ko fi 1968 sëñ Abdoulaye Mbacke toog xalifa sama fa mu tegoon ñu ko jiitu woon nag sëñ Abdoulaye Mbacke it daal di wax ni mboolem aju ci diine ji wax naa ko sëñ Abdou Khadre Mbacke wala tàmbalee jiite julli ajuma ju ne mooy Touba di jiite correct tabaski sëñ Abdoulaye ko daan mu waree moom koor it mooy jiitu si kii ci jumaa ji ñu demee ba ci atum 1976 la daal di jóg fas yéene dem Makka ngir joxe ci farata yi aj sëñ Touba ko feeñu digal ko muy benn ci ñetti yoon yu mu nettali feeñu ku mag feeñ ku mu ko feeñoon benn bi dafa mbusoo bi ñaareel bi dafa jaare ñetteelu feeñ bi di Touba ak jiit mu koy def da ko war di jàkk sëñ Abdou Mbacke mu tal ko ba mu tànnal ko sax ñenn ñu moo àndal ba ñuy dem moo doon ñoom dem ba Dakar moom ñoom Alaaji Baara ak kii Cheikh Saliou xëy na ñu àndaat ci ñoom ba Dakar dañ saakaane fan bi teelu ko fa dalal ko moom ñu mu àndal ñoom fa ñeenti fan sëñ Abdou Mbacke daal di ñëw Dakar ànd ak sëñ Moussa Bassirou ñu góogle ko sëñ Abdou Khadre Mbacke ba ci aéroport bi ci waxtu guddi jël avion laata fajar di jot lañu yegg ay aéroport bu Jidda noonu la eggee ñu ne joxe ji xajam moo mat sëkk mu siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñibbisi mottali ab liggéeyam di ko julli ajuma ka nga xam ne juróomi ajuma yi ko fa fekk foofu rek moom la jiitewul ajuma ci jumaa Tuuba ajuma ji mu jiitewul mooy bi muy wuy ji boromam te jiite na la mat ñaar fukki at ak benn ak i weer ba ñaar te moo taxawaay yëpp waaye faatu yi jamono yi mooy doon jiite doon jullee ñu ko sëñ Abdou Lahad Mbacke dégale woon ñoom ñaar xaritoo woon nañ lool jàppante lool ku ci ne di seet ka ca des moo tax sëñ Abdou Lahad Mbacke daan wax naan ñoom ñaar dañoo mel ni ku bëgg aleer noonu lañ jaxasoo woon ak njabootu sëñ Tuubaa gépp ñu dale woon ko lool yu ci bari ku mu sa feeñ seen njaboot moom lañu taamu jox xaw tur daa natt def wax suñ Fallu sax moo ak ñoom suñ sang bi ñëpp ñu mujjee seen borom mën a di taxaw ci ay jikkoom ay suñ saxo bàlla ñu mën a jële waaw suñ Fallu kii suñu Abdou Lahad boobu suñu Abdou Khadre mën a jële waaw nekkoon ku dëggu lool te jikkoom nekkoon ku dëggu lool ku fonkoon kàddum lool wax lool ku ubbi yaatu woon lool te tabe lool itam istixaama itam doon wañor lool ba daan mooy sax ci njub si Abdou Wahab Saharani moom ci tariqa Saasili la bokkoon wendu Saasili ñoom koy da ngay sax ci istixaama xam ko doon lool ba tuddee na si Abdou Wahab Saharani moom tuddee na ko doom si Xaadir bi tuddee na ko doom du tamit ñaari sëti borom daara ci amoon yaram ki ñu wax soxna Assuloo suñ Maxtaar bi dina nga moom ba sa borom daara mu si ma yaa moom dañuy wax soxna Assuloo moo jur suñ Moodu Siibu Xaye bi taawam ak suñ Seex mi fa nekk ak soxna Ami suñ Moodu la mi ci biir borom Siibu Xaye bi léegi waaw
soxna bi may mi si laat sama bi yor suñ fàllum di taalif téere yi jàmbar ñu wax suñ Abdou Khoudous borom daaru sama taw bi ñu wax soxna Bintu tamit Abdou Khadir bi moo koy rek moo jur suñ fàllum suñ Abdou Khadir moom di def jite ci korek tabaski bi ak suñ Abdou Lahat ak moom Faté soxna Kunta ñoom Kunta ji suñ Abdou Muxtaaru Daaru Xudoos ak soxna Faté bi suñ xale suñ fàlleer ñëpp rek ak ñaan jéeg yëpp ñoom suñu soob baakule ñëpp la baax ñëpp kon bi ñu toog ci xilaafa 19 juin 1989 te liggéey Sëriñ Tuubaa ba ci 13 mai 1990 wàcc ab liggéey ci jëbbal ko borom kon yow mi bëgg a ñëw si Abdou Khadir ñu sàkk ci nga jàng Faatiha ba di Ixlaas 12 surtout xadir juróom-ñaar is labraar wala jaar su jële ci yonent bi ci ñaar ji وزغر ذاك لحب القادر والله يا قاهر كل قادر وهب لنا بجاه استقامة والأبد والرضوان في القيام أجلب لنا مكارم الأخلاق مع التحبب بلا إملاق وارزق لنا الصلاح والإصلاح لذات بين هب لنا الفلاح وارزق لنا التلازم السرور وكفنا الأخيار بالسرور وهب لنا ربي كمال حقل إنزال كمال أياز النقل وارزقنا أصدق الإرادة بجاهه والأبد والصعب وهب لنا سعادة الدارين بجاهه والتقوى عارين والتدار الجميع أولاد القديم سبحانه ربي ودخل وطول عمر صحة وعافية في كلتا الدارين غير عافية سبحان الله رب الخليل بجاه من الصلاة